asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu defee suñu vidéo sànq rek jëm ci coow loolu nga xam ni mooy kooku woote ab yonent mbiram di wéy fële ca Kolda ñu def ci vidéo boo xam ni fa lañ ko bëggoon a yemale ndax mbir moom daanaka boo ci waxee l'essentiel da ngay gàttañlu waaye ginnaaw bi yàlla dogal ñu seetaan benn vidéo benn waay bu yàgg ci ay wax xanaa miin ngeen ko di wax ne dañ ci war a jël ay mesures ba sax tudd na ci waa Médina Gounass wax ni ñoom ñoo gën a jege zone bi kon ñoom luñ ci war a jël ay mesures ci ñoom la war a tàmbalee ñu ngi seen ginnaaw lu mu laaj danañ ko def loolu nag muy laaj nag itam taxawaay comme ñoo bokk réew mi te comme mbirum réew mi la ba tey di mbirum diine duñu toog di ci noppi li nu war ñun mooy dénoncer ko wax ci te loolu moom la ñu defoon ci vidéo sànq bi ni ko ñeneen ni war a defee mooy taxaw su fekkee ne mën nañu jàmmaarloog ñoom ci ay wax ñoom ñu wax fu ñu teg seenug yonent ñu seet nan lañu leen mën a weddee ci ay wax waaye jëf moom buñ ci bëggee dem moom mooy day daal di indi nag jihaad te kon amu ci droit du l'islam joxu la ko réew mi joxu la ko ci république laïque la ñu nekkuñ ci république islamique boo xam ne bii dañuy attewoo l'islam xanaa kon moos li réew mi jeex na bu yàgg moom moomu wax sax rek déjà yaakaar naa ne buñ doon attewoo l'islam ñàkkul nëga ni du ko fi fekk muy wax kon li am mooy lan ñooña la ñuy def lu mu dëng lu mu ñaaw lu mu ñàkk méngoog lislaam wàccaguñu yoonu réew mi ñu nekk ku nekk am nga droit woote lu la neex li fekk loola yàqaloo ci keneen mi ngi fi am ñook ak yonent la ñuy woote loolu c'est pas la première fois jëkkul ci Sénégal te nag loolu kenn ku ci nekk yaa ngay maslahaak ña wax loolu kon ñoom ñii nañ leen bàyyeeg seenub yonent li am solo la ma doon wax sànq mooy nanu fexe ba sunuy doom nu jàngal leen lislaam yar leen ci lislaam toqantal leen ci lislaam ñun ñi nga xam ni ñun ñooy seeni wayjur ñu am comportement bu tax ñoom ñu xemmeem lislaam ba su ëllëgee kenn du leen féréwli di leen yóbbu ci leneen waaye li nga xam ni moom la ñuy wax naan nañu dem fële atte woowu ñu l'islam heureusement nag ba nga xamee ne sax atte woowu ñu l'islam ne kon àddina tukki ci Sénégal kon li am mooy lan ñoom ña nga ci seen yëf loolu am nañ ci plein droit dans un pays appelé le Sénégal ci réew muy tudd Sénégal am nañ ci droit li nga xam ni moom la mbokk yooyu Chouaïbou ak ay moroomam doon def yoon wa bu ñu ko wàcc mooy nañu fexe ba àgg ci ñoom wala ñu invité kenn ci ñoom mu ñëw ci plateau bi la muy wax ñu saxal ko wala ñu weddi ko ay nit ñu am xam-xam bu méngoog loola won leen li ngeen nekk ak réer la loolu tubaab di wax hérésie bu ko defee foofu la ñuy yem waaye gis nga fi mu ne nii ku àggoon ca ñoom nan leen bàyyi leen ko wala def leen nii def leen naa ma ne kon bàyyi nga ko fii ci ndax Kolda sori na Dakar sori na Thiès sori na Ndar foofee ba nga ko fa bàyyi nga ko am na fii ci biir réew mi koo xam ni kii nee na day dem sax waxuma la barzaq waxuma la nekkub yonent day dem barzaq di fa jële ay nit yu waroon a dem safara mu yóbbu leen àjjana kon yooyu kay ñu ngi ko fiy dégg di ko gis te kenn mënu ci tus nag parce que loola tant que yow yàqaloo ci keneen yow la engagé soo demee nga wax kook sa borom ñun ñii nañu yar suñuy doom fexe ba teel leen a gindi ci yu mel noonu ñu bañ cee tàbbi su ëllëgee assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu